kenn du nas kenn du nocci di décision bi nga xam ne rek kii di préfet bu Dakar daal di na koy jël gannaaw nag bi mu gisee rek que ne kat nekkee le 9 jàpp le 16 am na ñu nga xam ne rek ñu ngi def ay demande pour nag ay manifestation wala sax ay doxi ñaxtu pour li leen naqari ci biir réew mi mën nañ nag tax mu daal di généraliser moom mi di préfet bu Dakar ne ko li ko dooree le 9 ba jàpp le 16 amul kenn ku nga xam ne rek dinañ ko fi jox lii di autorisation pour nag mu daal di mën a amal ay bëgg-bëggam ci ay doxi ñaxtu fii ci biir réew mi te li ko waral nag mën nañ ne du lenn lu dul moom mii di préfet jot a xam ne que ne kat gannaaw yëngu-yëngu yi nga xam ne rek moom moo passé woon te ñu remarqué que ne kat ay sénégalais yu bëree bëri daal dinañ si jot a loru kon nag duñu seetaanaat yeneen marche di fi am nekkat ñi nga xam ne ñoom ñooy bandi yi di ci profité di ci daal di fajaale li nga xam ne rek moom mooy seen soxla mbir mi ni mel nag moom la ñuy daw ba tax jamono bi ñu toll nii mën nañu képp koo xam ne rek yaa ngi def demande mën nga koo jël daal di koy tegaat ci suufu mbir mi ni mel nag jamono boobu ba muy xew fekk ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa F24 rek doon préparer li nga xam ne moom mooy doxub ñaxtu foofu la ca place de l'Obélisque dontele nag jamono bi ñu toll nii niki tey sax mën nañ ne daal dinañ koy feddali dontele amuñu autorisation wante kat woote woon nañ que ne kat képp kuy ñëw rek na nga daal di yor drapeau Sénégal mbir mi ni mel nag mbaa nërta jur li nga xam ne rek moom mooy coow fii ci biir réew mi ndaxte kat ñàkk autorisation bi nga xam ne rek mën nañu ñii di waa F24 daal di dañ koy ñàkk autorisation ba noppi nag bëgg amal li nga xam ne rek moom mooy doxum ñaxtu suñu ko defee ay daan mën naa daal di tegu ci seen kaw mbir mi ni mel bi muy xew fekk na Sénégal nekk ci guddi gu bët tegul ci seeni doom yu nga xam ne rek ñu ngi ci ay jafe-jafe gannaaw ba ñu gisee kenekat ñi ñu arrêté woon boobu ñi ngi jaabante yoonu police di dem ak a ñëw di leen di jaajëfal leen wax ngeen di way di abonné